jëmmi pexe moom mu du fi jóg. am na ñuy fexe moom am na ñuy am xalaatin yu ñaaw ak yéene yu ñaaw ak bëgg-bëgg yu ñaaw jëmee ci jullit ñi am ñoo xam ne nit ñëpp lañu amal jafe-jafe moom daanaka loolu moom du fi jóg ndax da am ay nit ñoo xam ne seytaan da leen a man loolu moo tee ñu gëm yàlla di maanaam yàlla ni mu leere ak amam ak ngëm ko ni mu neexe gëm yàlla ni muy lu neex am neexi du ci ne xalaawatul iman te ñëpp mënuñu ko mos moo lay xam ne seytaane moo fi ne di gàllankoor nit ñi di dugal seen xel yoo xam ne da leen di yàqal waaye jëmmi nag pexe yooyu jullit bi waru ko bàyyi xel bopp ndax yàlla suñu borom tabaraka wa taala ci alxuraan danoo jox yoon wu leer wuñ ci war a doxe suñu borom ci alxuraan xamal nañu ne am na ñuy defi pexe yu ñaaw wa makaru wa makarallah waaye moom wax nañ ne moom it mi ngi def pexe maanaam yàlla danoo béywut te waxoon na iblis ne ko inna ibadi laysa laka alayhim sultaan sama gaañi sama jaami bopp yi nga xam ne dañ maa nangul ñooñu doo mën a am ci ñoom aw yoon innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu gis nañ sayyiduna Saalih alayhi salaam ba ko yàlla yónnee ca nitam ña suñ borom wax nañu pexe yoo xam ne mbooloo moo xam dañoo def ay seen complot wa kaana fi lmadinati tisaatu rahatin yufsiduuna fi l ardi wala yuslixuuna qaalu taqaasamu billahi lanubayitannahu ahlahu summa lanaqulanna li waliyihi ma shahidna muhlaka ahli ñenn jàng mahlika ahli wa inna la saadiquuna wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yash'uruuna maanaam ñoom dañoo tëral seeni xalaat ak la ñu war a def ak buñ noppee nañ koy nëbbee ak la ñuy wax nit ñi ba nga xam ne kenn du xam liñ def ñoom ci lu bon waaye suñu borom ne loolu lépp maa ngi leen déglu rek wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yash'uruuna maanaam pexe yi yàlla def moom kenn du ko yëg te ñoom li ñuy def moom mën nañ ko découvrir mën nañ ko xam mi ngoog waaye fa mujjeeg ñoom mooy fandur kayfa kaana aqibatu makrihim inna dammarnaahum wa qawmahum ajmain fa tilka buyutuhum xaawiya bima zalamu inna fi dalika la ayat li qawmi ya'lamuna wa anjayna alladina amanu wa kaanu yattaqun maanaam pexe lu mu rëy rëyit ñi gëm yàlla te wéeru ci moom yàlla dina leen ci aar moom moo tax yooyu jullit bi waru ko bàyyi xel boo ko bàyyi xel day do gàllankoor ci yow maanaam jamono yi ngay xalaat ci yu mel noonu mën nga am yeneen yoo xalaat mën nga ko xalaat ci yàlla sëñ bi ak lu lay boole ak yàlla jëmmi xeeti pexe ak kumpalo loolu mbirum seytaane la maanaam seytaane mooy ki njëkk a defi pexe bi ne ngir génne sayyidina Adama alayhi salaam ca àjjana ak ngir yàqal ko bu gisee ci alxuraan lu mel ne ku mel ne sayyidina Yaquba alayhi salaam ba muy labiré doom ji sayyidina Yusuf da ko wax ne ko laa taqsus ruyaaka ala ixwatik fa yakiidu laka kaydan inna sheytaana lil insaan nga xam ne kon kayd ak seytaan xam dañoo am laale dañoo am ak jege sayyiduna Musa alayhi salaam itam suñu borom leeral nañu ci alquran bi nga xamee ne waa nitam ña waa dëkk ba def nañ seeni pexe ba ne qaalu xarriquuhu wansuru alihatakum in kuntum faailina maanaam ñoom def seen pexe nar a lakk sayyidina Musa nar ko dugal ci mbax lakk ko waaye suñu borom gis nga la wax qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala ibrahima wa araadu bihi kaydan fa jaalnaahum laxsarin maanaam pexe lañ dal def seen kii ba àggal ba ñëwee pexe yi sotuut yàlla yàq pexe wa najjeynaahu wa luutan loolu mooy suratul anbiya waaye suratu safaati dafa wax ne fa qaalu bnu lahu bunyaanan fa alquuhu fi jahim fa araadu bihi kaydan fa jaalnaahum lasfalin nga xam ne ñiy pexe toujours ci suuf rek lañ jëm xaw ma li may wax mi ngi leer ci yéen waaye jëmmi pexe ni mën nay am waaye yow jullit bi rawatina ab murit nii sa yitte bu mu ne ci ñoo ñuy fexe ñooñu noonu yow yéen leen jàmm te leen ñaanal nag ndax ñooñu ñu seytaane mën lañ xëy na bu fekkee am na ñu koy def waaye niñ koy réel it du fa àgg li ci ëpp nag te suñu borom moom li ñii ay yonente la waaye ñu dul yonente itam te gëm ko itam wax na leen ci alxuraan ne ñoom maanaam wax na ne qad makara alladina min qablihim fa ata allahu bunyaanahum min alqawaidi fa xarra alayhim saqfu min fawqihim maanaam gaa yi yàgg nañoo pexe waaye fu ñu fexee ba pexe mi bu doon tawax ba mu nar a dëggal day ñëw màbb suuf ga rek lépp daanono màbb fondement bi lépp daanono waaw kon
wa atahum al adabu min xaytu laa yashcuruun te suñu borom wax na ne ñoom li ñuy def lépp xam na ko lu ma cëpp solo mooy suñu borom nee na maanaam mënuñoo def lu ump suñu borom wa qad makaru makrahum wa inda allahi makruhum waaw wa in kaana makruhum li tazuula minhu aljibaal maanaam pexe lu mu rëy rëy nga xam ne mën naa tukkal adduna teewul suñu borom moom nee na ma nee na li ñuy def lépp maa ngi ko yëg maa ngi ko xam dégg nga am na fu mu wax sax ne fa lillahi al makru jamian kon kumpulo yooyu noonu yooyu nit ki wër koo bàyyi xel koo xam da koy jural xajamal pas-pasam wala mu ko jural ay ñaaw ñort ak yun demee maanaam ñii kumpulo ñoo war a tiit alxuraan fekkee alxuraan ngay sukkandiku xam nga noonu ay jullit lañ ay murid lañ itam ki nga xam ne gëmagut alxuraan nag gëmagut yàlla kooku moom yeneen waxtaan lañu war a waxtaan ak moom waaye waxtaan yi mi ngi jëm ci ñi nga xam ne xas nañ bu gëm ba doon murid masalan ñooñu moom seen sukkandikaay mooy yàlla akub yonenteem ci dégginu Sëñ Tuubaa loolu mooy noonu mooy suñu doxin waaw léegi nag suñu borom moom dana waxoon ne afa amina alladina makaru sayyiaati an yaxsifa allahu bihim al ard aw yaatiyahum al adabu min xaytu laa yashcuruuna aw yaxudahum fi taqallubihim fa ma hum bi mucjizina aw yaxudahum ala taxawuf fa inna rabbakum la raufun rahim maanaam ñii pexe ñoom ñoo war a tiit ndax suñu borom nee na maa ngi leen di fuglu te mën na maa bënn suuf si masala ñu dugg ci fañ nekk di def mën na xëtt suuf si léegi ñu dugg ci biir mu maaseel leen te loolu def na koy nit ci la ca jiitu woon wi ne mën a leen itam tàbbal ci seen biir mbugal moo xam ni duñ yëg bu kañ lay tàbb ci ñoom te dana leen sonal dugal leen ci coono boo xam duñ ca génnati mën na leen a def lu ne ndax suñu borom dara taw ko te moo téye lépp waaw noo gii ngay noo rek fi ne noo yi fi ne moo la koy yónnee ci noogu gën rek moo la ko yónnee ginnaaw yow sur noo yi moom yàlla ko yor ak ñiy fexekat yi ñëpp seen noo yàlla ko yor yàlla mu sëñ boo wéeroo ci moom rek da nga daal di mucc xam nga maanaam moo tax mu wax ne ñoom ñoo war a tiit ci alxuraan fi ne loolu nga ci déggee fexekat yi ñoom ñoo war a nekk ci tiitaange waaw am na fu wax ne am yuriduuna kaydan falladina kafaru humul makiduuna maanaam pexekat yi ñoo war a tiit foofu dinañ ci dégg ne pexe li ci ëpp ak kumpalo yu deme noonu mbir yi ñi gëmul yàlla la dañuy amul laale fi ne keroog maa ngi doon misaal ci ku mel ne Firawna bi nga xamee ne njabarkatam ya bàyyi nañ ko ngir gis loo xam ne lu wér la Sayyidina Musa alayhi salaam feeñal ko ci xar baax ak mu'jiza dañoo bàyyi Firawna dem toppi Musa xam nga daal di gëm waaye gis nga lam leen jiiñ fa saasa rek mooy yéen da yéen a complot inna hada la makrun makartumuhu fi lmadinati li tuxriju minha ahlaha xam da ci yokk lu ci bokkoon ne yéen da yéen a bëgg a yàq dëkk bi génne waa dëkk bi xam nga loolu ñoom defuñu ko ñoom dañoo gëm rek ñoom topp Moussa waaye da cee dolli maanaam complot kat ak aqliya boobu li mu la jural mooy mbir mën naa xew mën nga am ab tegtal waaye da nga ci yokk yu bari yoo xam ne sa xel rek moo la ko jox lam ca teg nag mooy ñoom tàmbalee xeex ak ñoom nag la uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min xilaafin thumma la usallibannakum maanaam kii complot itam bu ëggul ci Firawna doole Firawna itam fi ne foofu lay ne maanaam yow boo xasee xaw a ñaaw njort ne yow dana daal tuumaal benn jàpp bu rafetee ci yow njort mën naa jàpp ne benn da ngaa xamut li xew daal yow yeewoo wala boo xamoo li xew wala sax mu àgg ci jàpp ne yow dañ lay jënd masal wala ba gaa yi la jox dara ci suuf wala am ñu lay def loo ci suuf te yëpp mën naa bañ am lépp ñaaw jot rek la moo tax jëmmi